abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma fukki fan ci dul qiada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan bokkul ci lim yu fàtte yi lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ja rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. ñaanu bis bi: yow yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njëggal ak jaami àddina ak alaaxira. allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng ñaari laaya yi nekk ci mujjug saaru bàqara ci ak guddi dinañu ko doy ci lépp luy lore. xadis bi dëppoo nañu ci. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaraa bil aayatayni min aaxiri suuratil baqara fi laylatin kafataa. muttafaqun alayhi. waxtu julli yi: suba waxtu na dana tàbbi 5h27 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. tisbaar 13h30 benn waxtu yu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-benn. gee 20h37 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dina fenk 6h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. di so 19h22 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.